Bonjour chérie. Ça va? Ça va bien. Pareil. Pareil. Ouais. Bonjour. Mais. Comment? Dana xaw sedd. Comment? Situation kër gi. mu mel ni neexuma dara. Nii ay gan yi dañuy dem léegi incha allah. Si xam nga sama yaay moo bëgg organiser. xam nga bu baax a baax loolu kese la. li nga wax yëpp dëgg la mais man li ma metti mooy ñu si dugalee tata te tata deful dara. Bon tata xam nga ko tata les responsables détaillé nii du ci wax parce que démb deful dara. loolu tax na mel ni. loolu la kay. man damaa jaaxle. lii de nga ne ba xam nga kontaan. ah kay lii daal gis nga waaw macha allah ah faa ñàkk wala amul forme graaw ay. la bëgg. graaw. wax ma li nga bëgg. dinaa woo Liif parce que xam naa ne yow moom duggagoo fi heure bii. allez maa ngi la. ok. belle journée. Mars. Mars. jëm nga. yaa ngi fay. maa ngi fay. waaw na ngeen doon. waaw Mars. maa ngi gëj ci li fa am benn de. mbiri Adel ak Bilal. maa ngi si jégalu bu baax a baax. non mais Tons. yow dafa dara. Bilal kenn mu def erreur. am na loo xamante ne kenn ko wax ci mbooloo. mais garaawul. yu fekkee ne tànn da nga ko bëgg. mën naa ko dox. tànn sama xarit la. tànn sama complice la. tey aussi fii boo fi amee jabar. doo ko Sénégal. mais baax nga yëre Korité rek. waaw bi may jógee Gabon xotti woon naa foofu ñaari complète 3 morceaux. benn bazin riche ak benn jesner. xam naa dinaa ko mën a sol ci Korité bi. macha allah solo bu ma leen. ah c'est bien. soo mayee daaw ko. allez bonne journée yàlla yàlla sàmm la. Les chiens aussi, c'est toujours la même chose tous les jours. Tata, Oui, Adèle. dis-moi, la scène qui s'est passée hier, là, quelle est ton implication là-dedans? Mon implication, bon, Je veux savoir. qu'est-ce que tu veux savoir? Je sais pas. Le vieux a dit que la vieille, là, veut te donner en mariage comme deuxième épouse à mon mari. Adèle, tu me vois moi faire ça? C'est vrai qu'elle m'en a parlé, mais moi, ça ne m'intéresse pas. D'accord? Tu me prends pour une bambou. Hein? C'est écrit sur mon front là, idiote. Si ça ne t'intéressait pas, j'ai dû insister. C'est le vieux qui m'a même dit la vérité. Toi, tu étais là assise, tu n'as rien dit. Et là, tu me fais croire que ça ne t'intéresse pas. Écoute, ça ne m'intéresse pas. Je te l'ai déjà dit. Comme tu es complice avec cette vieille sorcière là. Faites attention, hein. Je
Mon plus avec celle-là. Avec cette vieille sorcière-là. Adèle, tu me vois moi faire ça. Si tu n'étais pas complice avec elle, quand je posais la question au vieux, tu devais m'expliquer ou bien quand le vieux te parlait, tu devais me répondre en français et tu étais en train de parler en Wolof. Adèle, tout le monde parle Wolof. Toi, tu veux que je parle français. Je parle le Wolof comme tout le monde. Tata, faut arrêter ça. Hein? Moi, je vous écoute souvent parler niac, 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 niac là. Hein? Moi, la niac là. Toi là, tu te fais du souci pour lui. C'est vrai que j'apprécie, c'est Biden qui m'a bien reçu ici. C'est Biden qui me reçoit bien parce que j'aime bien sa cuisine et elle me satisfait. Mais je ne veux pas accepter de me faire humilier. Hein? Je n'accepte pas. De toutes les façons, avec votre hypocrisie là, restez. Moi, je rentre au Gabon. Vas-y, bon. ak Maggi Arôme sa waañ ngi gën a yànj gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. yaa ngi dégg tege di ba sonn. mooy def ñi nga xam ne dañu sonn ngir yow xam nga ñu sonn ngir ñoom déplacé wu xeebaluñ ma sama bés bi ku mel ne madame Diouf Asi Kase kilifa la te ñëw na ku mel ne Marie Fall fa mu jógee dëkk Marie si ku ne xam ne dëkk enclavé waaw defaral ñu teel a reer mën a digérer. Chérie, ana mooy tontu. ñu ci biir. ah seet yi sax leloo tuuti koo ci yóbbu mu sëy mu ngi yëg benn. waaw maa may def ku la yëg foog nga yëg ko. ay kilifa ma wuy si woon démb accompagné ma ci sama bés bi. au lieu ma leen di defal lekk de remerciement il fallait ma jóg nag. war leen ku la yëg ana Adèle. waaw Adèle mi ngi ci biir nee na suur la rek. maa jóge foofu. déedéet. xaw ma lan moo tax ñu ne suuf na mais léegi mooy melokaan bu nit ñi toogee da ngay ñëw toog lu ko dindi ci ko. Tata, j'ai fini. Tu ne viens pas manger. Mais si tu as fini, va manger. Tata, qu'est-ce qui se passe? Idéo, je n'ai pas le droit de te dire que je n'ai pas faim. Si. Ah. Il fallait manger avec tes parents, ça hypocrite là. Mais Tata, s'il te plaît, viens. Idéo, Tout le monde t'attend. je ne mange pas. Allez-y, mangez. Mangez les assiettes, mangez les fourchettes, les cuillères. Rassasiez-vous. D'accord. Tata, c'est sûr que tu n'as pas faim. ano ah naan ko ko andi borom këram ne la ñëw bu ngay jëkkantu naan damay jaay de dangaa